Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. mbokk yi dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV comme niñ leen ko waxee woon léegi rek ñu ngi ci doxantu ziara bi nga xamee ni macha allah ñu ngi koy def ci gàmmu Thiénaba tey nag ñu war a dugg ziara kan muy Serigne Abdou Aziz Thiabé macha allah bu Baye Serigne Alpha Mamadou Seck bu maam Momar Talla bu maam Ahmadou Ndak Seck ñu ànd ak équipe bu Thiénaba TV ñëw fii ci këram gi nga xamee ni mu ngi nekk ci corniche ouest macha allah nekk ci wetu daaray Mouhamed Lamine Cissé muy franco arabe bi nga xamee ni macha allah mu ngi nekk fii ci biir Thiénaba Serigne Abdou Aziz Thiabé wax nañ leen ko léegi doom la ci Baye Alpha Mamadou Seck waaye yàlla def mag ñi muy waajuram tegoon ko foofa ca Thiabé Thiabé bi nga xamee ni macha allah maam Momar Talla Seck moo ko goroon en 1911 mu nekk fële ci région Sine région Fatick macha allah département de Gossas waaye Serigne Abdou Aziz nekk fa. di dundal li nga xamee ni moom la mag ñi doon dundal démb ak barki démb muy lan àlluwa àll ba allahu akbar mu nekk fa yore daara ju mag waaye nekk fa di bay tool ya waaye nekk fa di jiite jumaa ja nga xamee ni moom moo fa nekk waaye nekk fa di dundal diine ji sëriñ Abdou Aziz moomu bu gàmmu Thiénaba Seck jotee dafay ànd ak taalibe yi ànd ak njaboot gi waaye ànd ak mbokk yeeg xarit yi macha allah ànd ak ñoom ñëw fii ci Thiénaba dundal gàmm gi nga xamee ni macha allah moom la maam Ahmadou Ndak tegoon ci suñu loxo équipe bu Thiénaba TV nag ñoo ñëw àndandoo war a dugg ci kër gi fekk ko fa ziyaare ko kon du ñu def rek lu dul Ablaye ñu daal di àndandoo rek dugg ziyaare sëriñ bi macha allah yal na yàlla yokk jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV comme niñ leen ko waxee léegi rek si buntu bi. bi ñuy dugg si kër Serigne Abdou Aziz Thiabé macha allah ñu ñëw fekk ko mu toog ñu ngi koy ziara bu baax di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la comme ni ñu ko mag ñi joxeñe woon muy dundal ñett ya muy àlluwa àllu ba allahu akbar yàlla na yàgg te wér macha allah tey nag ñu toog fii ci wetam ci bisu gàmmu bi ñëw ànd ak équipe bu Thiénaba TV ñëw di ko ziara waaye ñëw tamit. mën a may occasion mbokku taalibe yi nga xamee ni seen tànk diis na ba xañ na mënuñoo agsi ñu mën a jàkkaarloo moom ziyaara ko mën a jàkkaarloo moom tamit ñaanal ko yàlla gën koo wéral ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwee nag fekk nañ fi daayira bi Serigne Mor Lo macha allah mi nga xamee ni moom yàgg naa jëflante ak Thiénaba TV waaye taxawal daayira bi nga xamee ni mooy ndongo daara yi nga xamee ni ñoo sàkkoo xam-xam ci wetu sëriñ bi di liggéey bu am solo moom sëriñ Mor nag moo ñu joxoñ macha allah sëriñ Moustapha Kane moom mi nga xam ne moo war a yëkkati kàddu yëkkatil ko daayira bi wax ñu daayira bi nan lay mobiliser woo bu gàmmu jotee ak yan taxawaay la ñuy am ci kër gi yan taxawaay la ñuy am tamit ci guddi gàmmu gi bu ko defee bu noppee rek kàddu gi dafay dem ci sëriñ bi mu ñaanal ñu dolliwaat ñu tamit ay ñaax ñu bu ko defee ñu tàllal loxo yi nag mu ñaan lu mu ñaan yàlla na yàlla nangu ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Moustapha kaddu gaa ngi noonu nga jàkkaarloog waa Thiénaba TV. macha allah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen nuyu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa rahmatullah. tabaarakallaahu di am kontaante ak mbégte ci jotaay bi. waaw di yëkkati kàddu rek ci ndigalal sëñ Mor Lo mi nga xamante ni. yàlla dogal na mu féete ni ci mag. nekk sunu magu daara. daayira bi it yàlla jaarale ko ci loxoom ginnaaw bi mu jugee ci daara ji. mu sabab yi ba léegi mu yaatu ba kenn xamul fu mu toll. tabaarakallaahu ñu di ko def ak sëriñ bi at mu jot di ñëw fii ci peggam ànd ak moom ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ko wër ci tund Thiébé ak li ko wër lépp. bu ñëwee bokk ak moom gàmmoo gi ba gàmmoo gi jeex sëriñ bi ñaan ñu ñibbi. loolu moo sabab lii tabaarakallaahu mbokk yëpp di ci teew nag am ci taxawaay bu rëy at mu jot ñëpp dañuy ñëw ànd koog moom gunge koog moom waaye sëriñ bi yal na yàlla guddal fanam mu nekk sëriñ boo xamante ne bu neex a àndal la tabaarakallaahu booba ba léegi moo taxit kenn du tàyyi kenn du toqi bu ko defee lii it yéen it at mu jot ngeen di ko def ñu ngi leen di sant it di leen gërëm bu baax di am mbégte bu baax xam naa fii dafa xaw a xat ak jotaay yeeg yooyu te fu ne ngeen war faa dem waaye daal li muy xam ne mooy daal moom
kontaan na ci mbokki daayira yi nga xam ne ñoo teew fii ñëpp rek xam naa bu ko defee li ci des moom ñu jox sëriñ bi rek mooy gën a mën a jotal kàddu googu noonu waaye ñu ngi bég ci ñëpp di kontaan ci ñëpp taxawaay yi rafet na dañuy door a tàmbali liggéey bi moo tax waaye lii nii leen koy yendoo bu demee ba guddi ñu teewaat fii dem ci tànt bi tabaarakallaa fanaanee tagg yonente bi bu ñu xëyee jàng alxuraan bu ñu jàngee alxuraan bu bëccëgee sëriñ bi ñaanal ñëpp bu ko defee ku mën am jotug dem ca tànt ba rek nga dem fa ñu daal di ñaanalante ba déwén ak jàmm incha allah ñu ngi bég ci ñëpp di kontaan ci ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Moustapha macha allah kaddu yi rafet na kon kaddu yi rek mu ngi dem ci sëriñ bi bu ko defee ñu déglu ko rek moom Baye sëriñ Abdou Aziz yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sëñ bi ñu ngi lay ziar di yeesal suñu cofeel ci yow di la ñaanal di sàkku si yow nga ñaanal waa Thiénaba TV ak mbokk yi nga jàkkaarloo. waaw jërëjëf sëñ Jàmme ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal di leen jaajëfal di kontaan baax ñëw gi ngeen fi ñëw dëgg la te lu mu ci mën a doon ci ay ngëneel dañ koy delloo rek ci yonent bi ndax yëkkati tuuti micro bi waaw tuuti. mais lu mu ci mën a doon rek dañ koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal yonent bi dong moo tax nu daje fi dëgg la waaw ndax borom yi nu mooyeb la mu waxoon ne madihu nabi wala aska taabudin li ma asa min fadlin wa faxrin wa sumudali nee na tagg yonent bi bokk na ci gën jaaseel ci ay jaamu yàlla lu tax lim xani làq na ko ci ay ngëneel waaw wasuma datin ak càng kon kooku màggal gi lu ne na ci ay ngëneel lu ne nekk na ci ay sowetaas lu ne nekk na ci ay xettaliku te mag ñi wax nañ ci lu bare kon nag at mu ne nu tase fii di ko màggal ci ndigal loo xam ne noo ngi ko jëlee ci mag ñi ndax góor gu mag dégg naa daana wax ne guddi gàmmo képp kuy taalib Thiénaba la ma la jox ndigal mooy nga ñëw fii màggal bu fekkee ne am nga ngànt sax muyuma la fa nga ne nga yëngal fa dara waaw te la ma tere ga ma lay tere yàlla fekk na ma ci kon ñu gën a am dal xel ne ñoom seen jege seen borom dafa àgg ci wax ni buñ damaanee danañ xam damaan bi jàll na wala jàllul waaw ndax nee na ku ñëwul fa nga ne bu fa yëngal dara loo fa def tere naa ko di tere ga yàlla fekk na ma ci sëñ Ibrahima Seck mu baax ma wax ni guddi gàmmu taalibe bi Thiénaba fu mu fanaan fu dul péncum Thiénaba fanaan péncum Thiénaba moo ko gën dëgg la muy ay wax yoo xam ne dañ ko jëli ci ay mag ñoo xam ni ci gémmiñu mag ñu baax ñi lañ ko jëlee face à face kon nag ndigal loolu ak tegtal yooyu ak ngëneel yooyu moom rek la ñuy dundal macha allah waaw di sant nag ñii nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel nu ànd liggéey bi at mu ne muy gën a rafet di gën a xemmeemu di gën a yaakaaru di gën a taaru yaakaar naa suñ ko am ko jëkk am na fii ñu ko fàttali ko dëgg la waaw booba yéeme na lool waaye nag dañoo wax ni ku yokkul yaa wàññi waaw ñoom ñi ngi yokk bu baax wàññiwuñ waaye man mi leen jiite it wàññiwuma maa ngi yokk bu baax te dañoo fas yéene rek dox jëm ci kanam waaw lépp loo xam ne luy taaral lislaam lu koy yëkkati noonu ko fii nisër te it insha allahu yàlla dana ko fi defal kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp luñ fi jaamu yàlla na ko yàlla nangu luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu te loolu lépp dara yonent bi ëpp na loolu waaw luñ fi jaamu insha allah yàlla dana ko nangu waaye luñ fi ñaan it insha allah yàlla dana ko nangu ndax dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ëpp loolu kon nag yàlla na yàlla def yokkute def jàmm def xéewal def sutura defal no saadatu daare ni saadatu daare ni mooy texeeg ñaari kër yi sa vie baax adduna baax ëllëg baax macha allah yàlla na yàlla defal nu ko waaw non ay sëñ Jàmme ñu ngi lay sant di la ñaanal Baye Alpha Sarr ñu ngi koy sant di la ñaanal ndax sagub diine ji ngeen fu ngeen toll guddi ak bëccëg diine ji ngeen di dawal kon nag insha allahu ki ngeen di dawal mooy suñu borom am na pay te kum fay nga rus yàlla fay leen ba wis leen ñoo ngi leen sant di leen ñaanal di leen gërëm di leen jaajëfal di kontaan ci yéen jërë ngeen jëf naa nga defal ñu ñaan waaw bu ko defee macha allah kon ñu tàllal loxo yi sëñ bi ñaan waaw amiin amiin yaa rabbi لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنوا
allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika wa nabiyika nabiyyi lummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. amiin yaa rabbi amiin seen amiin jërëjëf. dellu jaajëfal leen wax amiin yaa rabbal alamin macha allah. kon fii ñu taxawoon léegi jàkkaarloo woon ak Serigne Abdou Aziz Seck bu Thiabé bu Baye Alpha Mamadou Seck bu maam Momar Talla Seck bu maam Ahmadou Ndak Seck mag ñi jëloon ko yóbbu woon ko tegoon ko foofu ci Thiabé waaye tey ku dem Thiabé di nga xam ni moom dundal na ko macha allah kon du ñu def rek lu dul ñaanal ko yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ma ngay dëggal ma ngay dunde allo allahu akbar ma ngaak ndongo daara ya di leen jàngal waaye ma ngay bay tool ya macha allah di dundal ñett ya waaye jumaa jàng fa ma ngi koy jiite ba tund woowu yëpp macha allah moom la ñuy déglu kon sëriñ Abdou yàlla na fi yàgg te wér waaye jaajëfal nañ ziyaara daayira bi nga xamee ni tamit ñoo sës ci moom wax na ko léegi ci kàddoom nee na su baaxee wala su ma mënee dara ñoom ñoo ma jàppale ndax ginaar dafay am ay dungu loolu Baye Serigne Talla Xaar Seck moom moo ko waxoon macha allah ginaar bu amul dungu dootul tudd ginaar waaye Serigne Abdou feddali na ko tey ndénkaan ya mag ña joxoon mooy képp koo xam ne taalibe Canaba ga bu gàmmu Canaba jotee ñëwal Canaba gàmmu si waaye joxewul ndigal nga toog di ko def feneen nee na loolu lay feddali moo tax bu gàmmu jotee taalibe yeeg mbokk yeeg xarit yeeg njaboot geeg dëkkandoo yi ñoom ñëpp lay àndal ñëw fii ci Canaba dëkku maam Ahmadou Ndak Seck ñëw gàmmu si yàlla na yàlla nangu ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal équipe bu Canaba TV Alpha Ibrahima Sarr Abdoulaye Wade waxuma président nag waaye ki nga xam ne mooy Mami Diallo ak Abdoulaye Ndaw équipe boobu la ñu àndaloon ak Pape Serigne Sarr bébé caméraman loolu la ñu àndaloon ñëw fii ci kër Baye Serigne Abdou Aziz. Canaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements. Pour la couverture médiatique des grands événements, Canaba TV avec vous avant, pendant et après. mbokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Canaba TV. wali say bi ahadun yab xëy an nasuunahu